moo tax nag du ñu taay di rappeler c'est très important ñu xam ne am na ñu bëri ñu nekk ci ginnaaw te ngeen gis leen wala ngeen bañ leen gis. damay njëkkee di jaajëfal Guy Marius Sagna. C'est un homme boo xamante ne le Sénégal lui doit beaucoup. C'est un homme boo xamante ne au début ñu bëri comprendre ñu parce que ni mu ñemee ay waxam ñemee takk der ñemee xeex ñemee xuloo da ngay dem ba à force d'entendre Guy Marius Sagna def nañ ko lii jàpp nañ ko day dem ba loolu dafa mel ni luy dem ba normal fekk au fond Guy moo nekk ci dëgg ndax kenn bëggul nekk kilifa ñu lay xoxotal di la def lu kenn xamul waaye tey xoolal li ko sénégalais yi fayewuñ ko dara ci xaalis waaye jox nañ ko estime boo xamante ne ba abadan il pourra marcher la tête haute ci biir Sénégal parce que nag nee nañu deewu gàcce am na waaye nag di dund ak say ay nawle ci gàcce am na de bu leen ko fàtte c'est très important di jaajëfal tamit Dame Mbodj te Constance am Dame Mbodj mais quel homme moo tax nag xale yenn saa yi may bëgg ñi nga xamante ne dañuy xeex ci yenn conviction yi bu leen dégg tëll rek ne damm na nañ dem ressourcé wu des fois man ma am loo xam ne daf may naqari ma dégg ko mais du ma ci mën a wax parce que maîtriser wu ma carrément nu mu demee damay toog dem laajte ba ñu leeralal ma gëstu ba xam ba sama xel doy na ma waxtaan ak ay borom xam-xam ndax nit mën ta xam lépp ma soog a toog ñemee wax parce qu'on peut pas tout savoir dans la vie. Dame Mbodj quel homme ñun de près ou de loin dañoo war a nekk ci seen ginnaaw ñooñu ku leen laal ñu ndax ñoo bokk gëm-gëm te yàlla ñoom la may daraja kàddu ba ñu mën a porter yéen li ngeen di xalaat man li may xalaat ñeneen lu ñuy xalaat combat bi noonu la war a demee saaga yi jaru ko xaste bi jaru ko ku nekk na nga fal na nga far fu la neex mais ñu respecté wante et Sonko sincèrement aujourd'hui il a été l'absent le plus présent. Monsieur Sonko, ah, vous avez été très bien représenté par le peuple. Mais vous avez été représenté très bien par Monsieur El Malick. El Malick sa liggéey lii la sa xoolal da nga war a toog imposé wu Sonko raa tuuti ndax dégg nañ li mu wax ñi mu convaincre na liggéey ci ay projet na liggéey ci xoolal loo xam ne mooy jëmale réew kanam mën a convaincre ñi nga xam ne gëmaguñ ko wala ñu ngi am doute ci moom parce que dañ ko wax ko dafa bëri histoire dafa bëri lii dafa bëri laa te xam nga Sénégal moom mariirandoo la du ñu xam li xew de mais li ñu dégg tëll rek ñëpp àndandoo xoolee la ko te xam ngeen tuuma dafa metti tuuma nga tuumaal nit dara day dem ba boo ko gisee sa xel ci loolu lay dem te fekk amaana amut te Sonko loolu lay dund. Monsieur Sonko looy defati benn wala ñaar wala ñett monsieur Sonko toogaatal xalaat bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la bëgg te di la jàppale ku am kuddu nag du lakk yow xale yee la bëgg ku la xeeb rek ku la xeeb yow dafa ñàkk xam-xam nit mën na def 50 ans ci politique nit mën na am diplôme yi ngeen bëgg et regardez pourquoi on a ces problèmes là. Pourquoi intellectuels yi ñooy ñëw def benn loi ñu bëgg see def 50 000 interprétations di jéem a muusaanga di jéem a nax nit ñi te ñooñu boo leen seetloo nguur ga ñëw ñu ànd ak ñoom rupture bi nga bëgg nag monsieur Sonko du gaaw a yomb parce que am na ñoo xam ne faw nga liggéey ak ñoom état du 100% say nit rek ñoo fay nekk mais xamal ni jeunesse bi teg na la fu kawe monsieur Sonko xamal ni. di nga dégg lu nekk dinañ la wax lu nekk ba ñun ñii di ànd ak yow dinañ dégg lu nekk waaye nous on est prêts ñun ñëpp dañoo pare on est vraiment prêts et on assume notre position parce que aujourd'hui on sera en fait quel genre de personnes sommes-nous si vraiment on ne met pas en avant notre liberté de penser notre liberté d'expression je suis désolée mais le Sénégal mérite mieux. ñun bu ñu nekkee xale ñu naan Sénégal comme l'an 2000 ana ñooñu ana ñi fi nekk ñi dundoon loolu ñu naan Sénégal comme l'an 2000 lamp yi dina tàkk ñu am vision bu extraordinaire mais Sénégal dafa jóge ci kaw di mel ni barigo boo sànni ñu dégg ñi gën a ñaaw làmmiñ nañuy topp
ñi yàqaate nañuy topp et cetera ba nga xamante ni certains politiciens xam nga lu ñuy wax sénégalais gëmul dara coowu ñaari fan lay am sénégalais bëggul dara coowu ñaari fan lay am sénégalais gëmuñu kenn ku ñu jàpp tey xas sa suba waaye bu ñu jàppee Sonko ba tey bàyyi wuñ de te duñu bàyyi sëgëm mu ngi doxloo wala di wax li nga xamante ne moo tax ñu topp ko parce que Sonko dañu naan Sonko sëriñu Sonko ay taalibeem mais d'accord mun nañ nekk taalibeem parce que ni muy xalaatee visionnaire bi mu doon ñun buñ ci gisee suñu bopp dañuy adhérer kon ndokk man je me rappelle à l'époque lu tax président Macky Sall nit ñi xawoon ko mere tuuti xam ngeen lu tax parce que dañ ko porté dañoo xeex dara loo xamante ni président dafa daan ñëw di xeex ñu bëgg a jël tey waxeet dafa am solo dëkk bu mel ni Sénégal parce que sëñ Fallou Mbacké tey bu dul woon suñu sëriñ si ñu am wala parce que diine gi amu fi diine gi ñuy wax benn minorité moo koy respecté nañ waxante dëgg parce que bon comportement mais ci diina bokk est-ce que ñun suñu comportement baax na ñu ngi xaste ñu ngi yàqe ñu ngi tuumalaate ñu ngi yàq deru nit bu ñu yàqee kenn ñëpp kontaan ba yenn presse yi dañuy sax bind loo leen xalaat di diw pour nit ñi yàq leen loo leen wax ci Sonko nit ñi yàq leen benn presse mooy ñëw titre benn affaire tout le monde ñu topp ko ni ay yemb tey Sénégal boobu la suñu xalaat suñu xel kenn utilisé tu ko Sonko nag boo leen seetloo mu constant boobu ba tey ma ñëwaat ci président Macky Sall benn parenthèse la woon man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon le président j'ai des photos ici que je vais poster d'ailleurs d'ici demain wala su ma ko fàttewul biñ ko doon fal ba di ko def xoolal j'étais là-bas dem naa ba France amitié mu may dégg di waaj a monter benn cellule di xaar ay fonds yu dugg pour ñu mën a financer salle bi faf mu yéex tellement man dama gëmoon projet Macky Sall ngir le Sénégal parce que man je ne dois rien à personne man dama liggéey dama ñàkk man dama liggéey dama ko ñefe te sama histoire boo leen seetloo ku nekk kenn xamaloo ma dara à part tuuma yi ngeen di dégg mais man ci dëkk bi laa dëkk juddoo fi yaroo fi jàngee fi màggee fi bi ma xamee que sénégalais dañoo complexé dama dem France jàng def sama formation pour def sama maison de prod nga xam ne tey man ñaata nit ñoo ma ëpp diplôme ma leen di former parce qu'une formation professionnelle est très importante lu tax ma wax loolu avant may ñëwaat ci président mooy tey monsieur Sonko boo leen gisee yenn attitudes yi mu koy am ak yenn dëggu yi parce que c'est pas un politicien pur souche dafa toog di liggéey nekk sénégalais jàng am fulla am fayda yor stylam te xeex nañ ko ba sonn ndax stylam te style warul mën a nekk loo xam ne mooy jëmale waxuma que l'habit que c'est pas très important mais je veux dire du loolu moo mën a jëmale réew kanam ñi gën a ñàkk gëm yàlla ñoo gën a mën a développer parce que seen conviction mooy seen religion dañ ciy dem ba jeex ñun nag yenn saa yi dañuy naafeqlu nañ waxante dëgg naafeqlu laa wax ñun ñëpp monsieur Sonko nekk président nekk jeune sénégalais boo xam ne dafa am conviction wam dafa yaatu te day déglu maintenant il est jeune peut-être il n'a pas encore une certaine maturité waaye avec le temps ça viendra on ne n'est pas président on le devient mais qu'est-ce qu'un président aujourd'hui qui ne pense pas à son peuple qu'est-ce qu'un président qui piétine son peuple qu'est-ce qu'un président qui est là des fois muy xoxotal peuple am boo génnee dëkk bi day mel ni pays de guerre nga dem oto day dem ba nit ñi dañuy démystifier da ngay xool sax gendarme yi xam ne ñi sonn nañu te au fond man xam naa ne am na ñoo xam ne seen xool dina jeex waaye ordre nañuy demee man doomu gendarme laa man mon père a servi le Sénégal à travers la gendarmerie ay waaw nekk nag nit ku fidèle ma dem Elisabeth Diouf ak Abdou Diouf bu ñu doon wàcc di daan dañ ko woon ne ko major ne ko kañ nañuy yóbbu c'est lui qui a tout choisi la famille présidentielle ñu may dégg parce que fii kenn du fi fen bien sûr Abdoulaye Wade le fidèle la ko doon wooye Touré le fidèle sam papa dafa nekkoon militaire ñu détaché ko à la présidence ñun biir town nañ màggee juddoo fa alimaane mu ngi may dégg ma bokkoon nag ci xale yi nga xam ne ñoo njëkk a defoon OTD Ousmane travaille pour Diouf
discours boobu noonu bokkoon naa te xale yu ko lire maa ngi amoon 9 ans nous étions les jeunes socialistes kon lu tax may wax loolu rek mooy loo gis rek tëbuñu tëb rek dugg ca moo tax yenn saa bu coow li baree damay jël recul parce que soxloo ma buzz boobu soxloo ma loolu man dama liggéey ci télé liggéey ci mannequinat yàlla dimbali ma ci ma tukki fu nekk nag fièrement dignement ma ànd ak ay liggéeykat yoo xam ne barki Cheikhul Khadim xolal musuma leen gis ci lu ñàkk fayda mais des fois c'est bien beau d'avoir une femme boo xam ne elle est ancien mannequin une femme qui s'assume parce que aujourd'hui on est des femmes dañoo war a maanaam nan laa la ko mën a expliquer léegi maanaam jigéen quelle que soit ton intelligence physiquement yàlla dana teral kon bu la yàlla teralee nga xam sa bopp yàlla may la xel ça veut pas dire que yow da ngay bëgg lu nooy wala da ngay bëgg lu yomb je suis désolée duñu ay jigéen de waaye ay jigéen yu man góor lañu ndax du li tëll rek ñu ne damm na man ñaata nit ñoo ma message naan ma waxatoo Sonko da nga bàyyi man bi may jàpp Sonko kenn ñu bëri nekkuñ fi am na ñoo xam ne ñu ngi jàppoon ci ginnaaw sànq wax naa ko sama live bi may jug di wax ba ut ay noon may toog ñu may waxal lu ne loo xam ne nag alhamdulilah safuma parce que xam naa sama bopp di xas koo xamante ni bàyyam da ko gërëm ndayam gërëm ko su ma leen waxee samay message yu yaay ak samay message yu papa sama sœur nga ñu toog seen yaram day daw barki Cheikhul Khadim ma nekk taalibe nag ma nee naa la sëñ Touba rek laa xam ne du ma ko xaajale kenn ci àddina waaye lu ma nit gën a bëgg ma bàyyee la ko ci àddina seede yàlla lu ma nit gën a bëgg rek ma bàyyee la ko kii ngeen di gis nii yaay Falla ndax bi ngeen di gis ci télé bi ak ndaak bi nga xamante ni moo toog nii ak ndaak bi nga xam ne moo daan défilé ak ndaak bi nit ñi yaakaar moom nañ xam ci réseau yi bokkul benn kàddu laa am tey Sonko même tey su ma demee ba mu def loo xamante ni damay togg reculé wu toog ne pat bàyyi togg gi seetaan parce que du ma ànd ak nit ba pare di xarab te kilifa yi nañ bàyyi waxu suuf ñu génn ko ci kaw kilifa war na mën a defar réew te du wax ci kaw waaye Sonko ni mu bëree noonu parce que man avec le temps je me rends compte que waxuma ñëpp nag nit ñu bari day mel ni garab da ngay yow yéeg ci garab gi ba ne tedd ci kër ga toog ca kaw gësam ne garab gi du dara te garab gi la may hauteur man loolu laa fi gis et vraiment ça me désole ñun Sénégal problème mu jikko nañ am tey Sonko loolu du ko mën a lijjanti bu ñëwee na ferme nag Sonko bu ñëwee na ferme amul ñoo la fal amul dara déedéet da ngeen ko fal pour mu defar réew kon ñun société bi réseaux sociaux bi tey dama bëgg ñu def live boo xam ne dañuy waxtaanante di def le bien autour de nous di véhiculer de bonnes ondes di véhiculer vraiment ay connaissances mais da ngay ubbi Facebook ba si commentaire doo gis lu am solo ruube rek man maa gën a bëgg a ruube maa gën a immature ñëpp mais des fois nag heure dëgg bu jotee wala réew mi soxla nañ xam ñun ñooy ñan parce que dañuy nax man mbëri sincèrement je les respecte samay xoolal dama samay gaañ lañu te dañuy daje ñun ñooy liggéeyandoo dañuy di soxla ci ay émission mais am na woote goo xamante ni biñ fa demee ñu leen di jox ay pass ba ñuy xuloo kontaanoo mais vraiment quel gàcce yéen depuis des années kenn faalewu leen seen cër gi ñu leen war a jox joxuñ leen ko maintenant on a besoin de vous ñu leen di woo di leen tasal ay xaalis ngeen kontaan mais xaalis boobu c'est comme si aujourd'hui yow nit ki soxla napp nga koy xëy di ko may jën mais nañ bañ loolu waaye xaalis neex na mais am na xaalisu nguur goo xamante ne mais nañ ko bañ bu seen alal nañ liggéey dëkk bi liggéey ci formation professionnelle ñu jàngal xale yi naka nañuy liggéeyee da ngay gis koo xam ne am na bac plus nangam mais du xam dara ci administration xale yi jigéen ñi ngay dem bureau di leen gis ñu teg seen verre teg seen manière boo leen ne salaamaaleykum bonjour sa appel nañ lay tontu du ñu liggéey ñu ngi ci internet bi ñu ngi ci TikTok bi ñu ngi ci lépp te après ñun jigéen ñi ñoo toog naan waa jox jigéen ñi seen place. xale góor yi dañuy ñëw ànd ak yow tey pour am ci tur ku ci am as tuut rek foo na yow sa bamba maasa na nga ngay génn xarab ki nga xam ne moo la jàppale. ana dignité ana ngor li may wax nii nag suba dina ñëwaat parce que xam nga vaar day am. lii yëpp di ngeen ko gisaat ma dellu si waat ci président Macky Sall monsieur le président avec tout le respect que je vous dois parce que man simple citoyenne kese la liggéey nga lu sama baay liggéeyul ci Zaïr nga liggéey lu sama yaay li mu liggéeyul ci Zaïr parce que
monsieur le président da nga liggéey ba ñu jox la réew mi man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy bëgg Sonko ba pare di la xarab am na loo xam ne def nga ko ci lu baax waaye am nga loo xamante ni gëm nga ko ci parce que chaque jour milliards yu dul jeex problème foncier et cetera mais monsieur le président allez vers l'essentiel monsieur le président aujourd'hui nee nañu da nga aay dëgg mën na nekk de mais man balaa may gëm ne da nga aay dangay xeex ak koo xamante ne xoolal tolloo ngeen doole yàlla xam na ne je vous porte dans mon cœur sa jabar ni ma ko bëggee defoon naa benn émission allez voir Ndeye Ndack Marème Faye Sall 2STV j'ai été là bu ñu ko doon wax yére bi machin j'ai été l'une des premières à wax que Marème Faye Sall c'est une sénégalaise elle a une certaine corpulence boo xam ne elle peut pas se permettre di sol yenn nii bu ko defoon ay formam génn ñu ne xoolal yiwul et cetera te ci amoo mouchoir merci nga baal ma kon man mënuma ko bañ waaye nag sa mandat dafa jeex ba tax na tey booy woote waxtaan man bugguma tey waxuma yow de waxuma yow dama ne nit buy woote waxtaan wax day leer am de wax day leer xama ñandu ma ka tabaski baa ngi ñëw dundu doy na borom xel sama yaay dafa fragile tey damaa bëgg nit buy woote dialogue woote waxtaan ñaari nit ñoo koy séq waxtaan waaye yow doo ñëw jël sa màqaame wala jël sa darajaay bopp foo na yow yaa ngi ci kaw ñii ils sont en bas déedéet koy xas ba waxtaanal yéen a tolloo niveau koy xas ba waxtaanal yéen a tolloo niveau kon tey bu nekkee da nga soxla tey waxtaan ak say nawle mais du waxu kaw waxu suuf la mais il faut tamit ñi nga nar a jàkkaarloo mais nit ñi di respecter seen ay nawle ñu respecter le président respecter ay nawleem ndax Sonko sa nawle la que nga tontu ko sa nawle la que nga bëgg ko sa nawle la que nga bañ ko sa nawle la te tey boo leen gisee nit ñi am allez voir les vidéos on doit respecter cette opposition là te di leen wax ni nag opposition bi kenn ngeen que ku nekk mën nga am sa daraja ku nekk mën na laa jiitu je prends l'exemple entre parenthèses de Abba barki Demba Ndiaye la ñëw mais machallah c'est quelqu'un boo xam ne il a marché avec son temps ci Facebook ci YouTube et cetera mais est-ce que ça veut dire que aujourd'hui ñun li ñu def avant mais l'histoire ne va jamais nous oublier à la télé parce que bokk nañ ak Pape Cheikh ñi nga xamante ne mais on a révolutionné la télé sénégalaise à travers des émissions et cetera que nit bëgg ko wala bañ ko kon c'est juste pour dire que tey je prends l'exemple de monsieur Khalifa Sall qui est une personne que je respecte beaucoup am na dal am na tey na mais tey lu mu ay politique bu dee 100% day jël 30 Sonko jël 70 pour ne pas dire 80 et pour ne pas exagérer loolu yàllaa ko may mais amaana monsieur Khalifa Sall dina mën a apporter monsieur Sonko loo xamante ni ci maturité Sonko amagu ko il ne sera jamais parfait parce que la perfection est je vous laisse continuer léegi nag man ndaw naa trop nag pour ñaan monsieur le président mu delloo ci xelam gis nga toog nekk sa benn nga nekk à l'aise parce que être président aussi tu es à l'aise même s'il y a des problèmes mais tu es à l'aise parce que da ngay toog di joxe ay ordre ñu lay xaale di def lu nekk am nga sa caisse noire yow maanaam yàlla bu ndaw nga daal kon ku la bëgg a teggi rek yow doo am dëgg-dëgg bi te ñi la wër ñu bari nga jóge fi du leen arrangé mais tey war nga nekk un consultant bu nit ñi war a soxla Abdoulaye Wade le président Abdoulaye Wade certes xeex nañ ko mu daanu ci loo xamante ni bëgguñu ko woon même bu nekkee am na ñoo xam ne nee nañu amoon na droit amul droit mais nous on voulait plus et pourtant il a fait de belles choses il nous a fait rêver parce que man Abdoulaye Wade laa njëkk a jël sama carte 21 ans dem di voté ji ndax Abdoulaye Wade rang bay bëgg a dee à l'époque sama papa woo ma di ma laaj kan laay voté moom daa amoon keneen ku ma bëgg ma voté doom kon koy voté man naka waa papa ma pare ne astaghfirullah parce que am na loo xam ne kenn du ko laaj nit yaa ko moomal sa bopp papa maa ngi jéggalu ma pare voté Abdoulaye Wade mooy dama lay wan ni di nga bëgg say parents wala bëgg sa jëkkër mais conviction dafa grave koo yaakaar ne war na mën a jëmale sa réew kanam kooku ngay jox sa carte bëgg dafa fort te bëgguñ ko parce que jëmma ji la soxlawuñu dara ci Sonko vie privée ça ne nous intéresse pas
tuuma yu ngay wax ça ne nous intéresse pas xam nga lu ñu intéressé fan la mën a jëmal Sénégal jóge ko point A yóbbu ko point Z même pas point B mais point Z parce que xale la te am na conviction te am na gëm-gëm te am na lu mu bëgg li ma déggee muy wax barki Demba Ndiaye agriculture pêche ak élevage sama yaram dafa daw parce que man dama gëm nii pour nga liggéey réew ci foofu la war a jaar prisonniers yi di génn ñu leen di yóbbu di leen teg comme man bi ñu nekkee xale ñun ville prisonniers dañ leen daan takk chaîne xaw ma ndax waa ville yéen ñi ngi fi je vous salue d'abord parce que je lis même pas les messages en fait je lis même pas les messages dañ daan toog ñu leen di takk ñuy bale di defar réew mi mais xoolal Sénégal léegi dañuy c'est comme si dañu naan sénégalais bëgguñu dara dañ leen di leurrer di leen di distraire pour ñu bañ a wax ci 3e mandat pour ñu bañ a wax ci pétrole pour ñu bañ a wax ci gaz pour ñu bañ a wax ci développement ñuy gis séeréer buy xuloo tukkuleur wala joolaa ndax lan man loolu mosuma ko gis sama àddina ci commencé na fi te nag bombe à retardement la parce que lii raar ci ñag bi la jëm te monsieur Sonko rek moo tax ñoolu yëpp ñu dekkil ko ku nekk di wax la la saf dama ne même man bu ma bokkee ak nit Pastef mooy Pastef quoi le mot wolof ñu am Pastef ci mbir ma gis ni yow sa comportement reflété wul ak ñi mbir mi war a doxee du dem monsieur Sonko kenn mësu ko dégg mu cautionné benn saaga même bu dekkee nit ñaa ngi saaga mënul yar ñëpp du papa yi ñëpp du yaay yi ñëpp nit ñi mënuñ toog jugoo seen kër yaay ak seen kër papa yi yaradi ko bay bëgg a dee toog mu naan leen c'est-à-dire machin mënul nekk mais quel homme tey bi ma toogee gisuma ko tey bu ñëwoon tey non Sénégal xar ñeent il a laissé la place aujourd'hui à ses confrères tey da leen bàyyi champ libre El Malick aujourd'hui dafa taxaw ni mu war a taxawee parce que mbir mi di tweeter c'est très bien mais da ngay wàcc ci terrain bi parce que xale yi tamit du ñu wàcc ba pare ñu gars yi toog seen olala tey dama ko gis dama kontaan il a parlé comme un leader parce que Sonko dafa soxla ay ñaar ak ñett ñoo xam ne ñoo koy waxal mais il est toujours exposé te dama doon toog ma ne xewi noonu Sonko fan yi li muy wax dafa bëri quoi il faut mu bàyyi wax ji parce que kilifa da ngay wax ba même ñu la ànd ak yow dañuy jàkkaar ne saa yoo génnee rek amatul lu bees mu ne ma yaa ko wax wala déet yaa ko wax mu ne ma non ndax xam naa fi ngay waxee mais Sonko foog mu wax man na ko lu tax mu ne ma dañ koy xoxotal mayuñ ko jàmm te Sénégalais dañoo gaaw a fàtte kon bu waxul nekk ti musiba mu ne ma sama genre gi bu ñu ko gisatul foo ne mu ngi ci jàmm te fekk nekkul ci jàmm ma ne ko ah c'est pas faux parce que nag ñun duñu ñu à sa place pour xam lu muy dund ma ne ko kon wax jooju ça peut être légitime mais ñun Sénégalais xam nga rek du ñu mel ñu nit bu ne ñàpp bu ñu ko gisee benn ñaar ñett rek doyal dañoo gaaw a doyal te loolu baaxul il faut qu'on aille ci fond des choses pour comprendre l'état d'esprit de la personne moo tax nag monsieur Sonko man de man ci sama xol bu rafet ci sama gëm-gëm ci sama dëggu ndax nag fàtte xaju fi te Sénégalais foog nga leen di fàttali coow li yëpp li ma topp yëpp kañ la commencé ndax saa yi mu daan génn mot laay wax télévision et cetera je fais mes choses basta mosoo dégg ñu ne ndaak lii ndaak laa nit ñi ubbi seen ay page di wax lu leen saf ma toog ne teg parce que tey xeex ak ñoo xamante ne ay faux profil la ñàkk fayda ñàkk jom weesuwu ko man soxloo ma mbooloo pour xeex dama ay ci xeexu mbooloo parce que ragalu ma nag Sénégal laa juddoo màggee fi yaroo fi liggéeyee fi tekkee fi sama xarit yi daan défilé à l'étranger mais ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi say yor say millions macha allah yor say lii yor say laa man j'avais décidé de rester au Sénégal dama daan dem sama Sénégal ma bëgg sama wërsëg fii la ko yàlla def te bi ma yàggee wax ci mbir politique bu tey xeex littoral bi maa nga ca woon mais dafa dem ba ñu bëri tas parce que dañoo dem ba sonn xeexu filaawu yi nga xamante ne dans quelques années dinañ gis le désastre mais dama dem ba taay ji et cetera loolu moo dem ba indi tey ma jël sama position par rapport à monsieur Sonko te lan laa waxoon ànduma ak Sonko bokkuma Pastef parce que Sonko est très bien représenté xoolal Maricor quelle femme Maricor quelle femme qui a man Maricor mooy wax man maanaam ay wax du ma yëngal man xasaay ngay wax wala ci sëñ ba ma daanu nekk beneen nit amul dara lu ma saf mais xoolal Maricor buy wax non mais quelle femme moo tax monsieur Sonko xaw ma lan la lay Maricor di xelal waaye bàyyi ko xel ndax dëkk bi dañoo mën dëddale ay nit ñu ànd dañoo mën a jaxase ay nit ñu ànd te kilifa doo nekk benn nopp da ngay bàyyi ñaari nopp parce que aujourd'hui Dieu te prépare ci sama yaakaar ci sama xel bu gàtt yàlla da lay waajal
monsieur Sonko xam naa ne live bi di nga ko dégg tey su ma am woon fu ma yegg torop ti bëgg gi ma bëgg maam Cheikh mën na la sa yaay faal barki Cheikhul Khadim mais xamal ni am nga patriote bu nekk sa ginnaaw loolu laa mën a wax ci sama kàddu gu ndaw yoruma fii dara loo xamante ne war naa mën a inciter wala xëcc nit ñi mais nit ñi bu ñu bokk ak yow conviction dañ lay déglu tey waxtaan gii parce que Pape Alé tout à l'heure il a tout dit Pape Alé quel homme yaay sama yaay ne ma noppi Pape Alé quel homme mu ngi lay dégg Pape Alé macha allah yal na sa jàmm yàgg te bëgg nañ tamit même bu nekkee da ngay wax sa dëgg nga koy xoolal paax nga koy muur sax mais dañ laa soxla on a besoin des gens comme vous ndax ku wax ñu jàpp non ragal yëpp yàlla waaye moytu tamit daw ba rëcc ti ngóor a la bokk on a besoin de vous say analyse ñun dañ koy soxla di mën a xam naka nañ mën a toogee di défendre ki nga xam ne mooy suñu mun nañ àndal Ngagne Touré quel homme Déthié Fall non mais tey c'est que tey moom laay waxee daal tey vraiment xaama pose tuuti sax des fois nag mes amis me disent oui ndax da ngay waxee émotion mais et alors une personne ne doit pas être dépourvue d'émotion qui puisait tamit dañ waxante dëgg je suis une femme qui a des ressentis man damay demee xol moo tax sama dem du ma ci wàcc du ma ci wàññeeku te xamal ni xolal suñu kër ñaari waxtaan nga ngi nii suñu wax kër rek bëgg a dee bon je vais vous saluer quand même maa leen di jaajëfal foog ma pause tuuti mais ana Kova mi ne ko mère bu bëri bagage bon je vais prendre Kova quand même Ngagne Touré mu ngi lay dégg oh mais Kova je suis bloquée ah mënuma jël kenn waaye signalé leen bay bëgg a dee gars yi dañuy signalé mais amul benn problème gars yi dañuy mais Kova j'arrive pas je suis désolée hein dañoo bloqué en fait sama kii bi quoi si je vous montre bon écoutez regardez lii moo tax mënuma xaw ma ndax su ma ko defee nii dina am te fi amul seetu dama bëgg a wan gars yi non xaama dem dama bëgg a wan gars yi sama écran parce que Kova dama ko bëggoon jël Kova wutuma jabar comme nga ne jël ma femme jëlu man tak Kova bàyyi ma ñëpp nga nopp regardez sama vous arrivez à voir gis ngeen sama page en fait la page lii la def dafa am benn niñ ma gis ngeen dañ ma xaw a bloqué côté bii nii vous avez vu ou pas voilà dañ ma xaw a bloqué nii Kova tu as vu lii moo tax quoi léegi il faut ma bàyyi d'ici 2 jours pour ñu mën a yeggali voilà kon c'était juste pour vous dire parce que xam ngeen tey kilifa dina am yenn màqaama yi ba foole ni nit ku ndaw ku tuuti ku ndaw ku mel ni man warulaa mën a xelal te pourtant ndaw yooyu mooy def grand. La vérité sort de la bouche des enfants. Exactement ndaw yooyu mooy def grand kon damaa bëgg tey ñu xam suñu combat lan la bu ñu kenn distraire bu ñu kenn gëmloo ni on ne peut pas y arriver. élection dina am te Sonko dina ci bokk te monsieur le président ngir yàlla maa la ko ñaan uufal ñëpp vous êtes le père de la nation tey say nit yi toog di la xasal di la saagaal di la monsieur le président ñooñu bi ngay nekk ñooñu kenn xamu leen kon tey Sonko yéen ñaar seen diggante dafa am non te warul am non je suis désolée. Vous êtes le président moo tax je me permets vous êtes le père de la nation on vous respecte mais aujourd'hui monsieur le président il faut quand même comme ni ko xale yi di waxee mais recul foog nga dellu ginnaaw foog nga baisser la garde sa maqaama day gën a am doole loo gis nag waxtaan la nit tëkku na doomam ne ko boo yegsee boo ñëwee dama lay rey waaye mu wàcc si ay nit ñaan njekki rek mu wàcc du ñu nag doy na borom xel foofu rek laa amoon lu may wax tey xoolal sa benn homme fort ku la neex mu dem élection jonganteeg Sonko Khalifa Sall bu bëggee bokk na bokk c'est ça la démocratie on peut pas aujourd'hui soutenir Sonko pare ne kenn wax feneen c'est pas possible bu bëggee bokk mu bokk monsieur Barthélémy Dias bu nekkee dafa am ay projet présidentiel bu bëggee bokk mu bokk na neex Pape Djibril Fall
que mu bëgg wala mu bañ Sonko mais dafa war a bokk. C'est un jeune que yéen ngeen bëgg ko wala man ma bëgg wala ñu bañ ko ou pas dafa war a bokk. loolu moo neex doole Sonko foofu nañ koy mën a nattee mais la politique est très malsaine et ça reflète notre comportement intérieurement. ñun Sénégalais dañoo war a xoolaat suñu bopp. bëgguñu kenn gëmuñu kenn ku gëm ñu xarab la. foo ne ni diw day doxaan diw kii lay jël diw mais nañ waxante dëgg monsieur Sonko jëlul kenn talu ko. parce que góor xool leen ñi nga xam ne ñu ngi sëy ñiy sëy bu nekkee c'est vrai dites-moi seen njëkk dina leen bëgg lool mais am na période boo xamante ne bu amee ci yu mu nekk du leen sax tal comme yéen jigéen da ngeen di sonn yenn saay di ëlbati ko di sangu-sanguloog di nelawlu sama biir day metti sama bopp day metti parce que mënoo bañal sa jëkkër mais da ngay maar day am nañ waxante dëgg. kon nañ bàyyi monsieur Sonko man de wóolu naa ko te li ma dégg ko bu nekkee nii lay continuer bàyyi leen ma nooyi sax parce que nit bu xam lépp wax lépp. en tout cas fi nga nekk ci Casamance fi nga nekk ci Ziguinchor ñu ngi lay jaajëfal ñi nga yónni taxawal nañ la taxawaay bu am jom. tey ku may seetaan xam ni tey damay bëggee tey damaa bëgg kon ñi nga xam ne kontaanuñu kon maa leen di ñaan yàlla defal xolu jàmm. te yàlla xam ne Sonko au début dama topp mbër yirandoo de ba sama sœur bi ma ne ko yow ak ni nga amee conviction ama koy topp ku dul Sonko loolu laa ko daan wax. benn yoon laa mës a gis monsieur Sonko xam ngeen fan la je vais vous raconter l'histoire. ma ne xewee mu ne ma ne ko xaw ma kan mais Sonko ku am ngor la. ma ne ko lu tax ma ne ko parce que nit ñi boo leen jàppalee buñ la gisee dañuy dof-doflu parce que foog nañ ne ñoom nekk nañ fii yow yaa ngi fii. mooy M23 daaw la wala daawaati bi ñuy fekkee seen 10 ans yi fii nañ ko doon defee nu mu tudd ci terrain bi waaye Cheikh Mamoud Insa Diop maa ngi koy ziar fi muy defee kii bi fi muy defee xadara jumaa foofu nañ defee kii bi dites-moi s'il vous plaît c'était quand bref am na 2 ans ñu toog ci estrade bi monsieur Sonko il est arrivé ñu dugg toog ba heure dem dafa gersu yem ci man fekk garde du corps yi ñu ngi jàdd pour yóbbu ko il a marqué le pas man dama doon daw sax nag parce que ñi ma àndaloon Barthélemy la àndaloon ci otoom moo ma yóbbu dafa ëlbatiku ne ma mais Ndack xanaa mën naa la nuyu ma ne ko avec plaisir monsieur le président ñu nuyuwante mu dem ma ne quel homme parce que fii ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga bu ñu gisee mel ni xamuñu la ci fépp nag ci kër yi ci liggéeyukaay yi ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga ñuy fàttelu mais qu'il ait une certaine maturité ou pas qu'il fasse des erreurs ou pas je peux dire que am na valeur yoo xamante ni am na ko kon même si des fois il arrive que ngeen xaw a découragé même s'il arrive des fois ngeen xaw a voilà jaxasoo ñëppay jaxasoo ñëpp da ngay bëgg nit sax jékki-jékki naa mais kii lan la est-ce que non bu la rëccee nag ngay xam mooy kan. On est un peuple fatigué, on est un peuple ingrat, on est un peuple qui ne sait pas ce qu'il veut moo tax nag bu ñu yàlla may yenn dirigeants yi nañ muñ léegi amaana yàlla daf ñu bëgg dimbale may ñu koo xam ne day am yëg-yëg kon kii buñ ko sàgganee nañu mayante doole di bàyyi damay liggéey awma jot et que l'union fait la force loolu moo tax fan yi may vidéo ci wax yépp waxu joxewu ma moral nag parce que vraiment à commencer par moi joxewu ma kenn moral mais damay bëgg rek ñu feddali damay bëgg ñu fàttali parce que c'est très important toog naa 1 an j'ai pas fait benn live ci mbirum politique parce que dama xamoon ne jotut ndax boobu ñëpp génn doon nañu nit ñi di daw ku wax ñu daw ku ñu saaga di déglu kontaan diw machin tout ça non on doit respecter les opposants waa APR dañ leen war a jox cër respecter leen bu ñu ko delloowul ñu xam ne ñoom ñoo ndaw aha man loolu laa gëm man gëmuma ni sa adversaire da nga ko war a terrasser bu nekkee à terre amal maqaama bàyyi ko mu jugaat te aujourd'hui le Sénégal est à terre bu ñu gis nag mobilisation bi di ci sànni di ko xëppal suuf monsieur le président ñi lay conseiller nañ dellu ginnaaw xool peser le pour et le contre te nga wax nag
ndax askan bi ñoo la voteel nii wii nii non loolu du wax kilifa dañuy xam fan la féete kilifa du ngarale kon wax ñu ndax ñun dañoo bëgg nga tekki ñu man Ndeye Ndack dama la sànniloon carte damaa bëgg monsieur le président avec tout le respect que je vous dois nga tekki ñu waa APR sax mën a xam que mais boo bëggee bokk neen damay dem ndax ñun pare nañu ñun pare nañu kuy dem tamit ñun pare nañu dinañ dem dinañ xëy duñu añ duñu reer ndax Sénégal moo ñu ko jaral on est prêt kon ngeen tamit bu nekkee bu leen ma gisee sax may waxee ni ngeen xam ne man dama engagé de kon pare leen tamit ngeen engagé ngeen xam lan mooy seen combat bañ a dugg ci ay affaire yu ñàkk fayda ñu dem vers l'essentiel te ñuy baalante di jéggaluwante di dégluwante ñu am constance tey ñii nga xamante ne ñooy opposition bi demee dina claté mais même bu claté xam leen ni noonu la demee émotion trop ci loolu baaxul dañoo booloo mais ëllëg dañoo booloo pour benn but mooy non à la 3e candidature mais ëllëg nag ku nekk am nga say ambition mais na set na rafet ni ko xale yi di waxee kontaan naa jaajëf Ngagne Touré maa ngi koy jaajëfal vraiment Ngagne Touré ah fichier yi waaw waxoon naa ko bii passé ce matin waaw wax naa ko ce matin kii nu mu tuddati waaye suñu tam kii nga nuyu sax yaay ki ma xam waaye lii non c'est pas dame li kii feeñ na sànq moo doon yor micro bi sànq ci kii bi manifestation bi ba nga ne ma mu nga doon seet ne kii Abbas Fall monsieur Abbas Fall vraiment merci ci seen taxawaay ak Sonko ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo ko wër ñu xool seen doxalin xool seen waxin xam ni ñoom tey pas duñ leen may dara kon ñun tam buñ leen may dara loolu la amoon lu may wax di jéggalu di baalu di xam ne Sénégal nag ñoo ko bokk wax mën nga wax li ngay wax te doo mën a offenser kenn directement nañ accepter des fois que ñoo bokk suñu réew mi on a chacun une liberté de penser et une liberté de faire Sonko nañ ko respecter aujourd'hui j'ai vu presque toute la presse une bonne partie de la presse internationale te loolu moom bi ma ko gisee woon te Ablaye Wade fa la nguuram jeexee jund doy na borom xel ndax Sénégal tey nit war na nekk président ba wàcc di daagu ci rue yi ñuy daw di ko nuyu muy dem ci école yi di fa def di partager ak xale yi expérience am man Sénégal boobu laa bëgg waaye nag deux Sénégal bii ñuy def buñ ko def bu ci benn pastéfien wala sonkole wala machin bokk foo dugg ñu gis saaga machin buñ la distraire génnal parce que buñ ko defee sa leader du la neex loolu rek laa amoon ci li ma lay wax maa ngi jaajëfal tey mbégte laa duggee di jaajëfal ñëpp xam nga ñu xam ne daal Sénégal ñoo ko bokk kenn mënu ko xal ñaar très bien di jéggalu tamit bu nekkee ma waxee xaw na jakas waaw parce que booy wax te di wax sincèrement te xol lay jóge dellu ci xol tey daal damaa bëgg bul di raar non mënuma di fës tout le temps xeex bi nii la parce que élection yee nga waaj a ñëw moo tax bu sama doole dama koy bëgg a réserver denc ko du dëgg te di ñaawlu tamit ñi ñu jàpp bari na ñi ñu jàpp bari na même bu ñu leen jàppee ñëpp du tee jeunesse bi kenn ñu leen jàpp premier live bi kon mes amours je vous aime bien je vous embrasse kontaan naa bu baax a baax jaajëf à la prochaine inchallah ci yeneen kàddu et je vais commencer à inviter des personnes yoo xamante ne maîtriser nañ seen ay sujets ñu mën leen laaj ngeen mën leen laaj ma daal di ko jàllale ñu xam nag fu ñu jëm monsieur Sonko yàlla na sa jàmm yàgg yàlla na sa jàmm yàgg dégg nga lu nekk ñun dégg nañ lu ne te dara mun see am tuuma yooyu ñu ñuy tuumal maa ngi ko doon wax sax ba ci baax dafa tax ma gën a xam ni nit ñi capable nañu ndax ku am génneel man daal loolu laay wax ku am génneel. jàmm mooy suñu jàmm. waaw jàmm mooy suñu jàmm fa nga nekk te Ziguinchor yal na la yàlla lafal cat yàlla jàppale la yàlla balaak sa xel ba nga xamante ni tey yàq bu ñëw rek yàlla dala koy faxasal te yàlla tax kontaan naa tey mbégte laa waxee.